ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw weeru koor mooy woor weeru yàlla wii di tam xarit. xadiis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram rawaahu muslim. لمن ما للأسى كالقديم مدسلا